لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci suñu waxtaanu koor ñu jëloon thème boo xam ne étudiants yi ñoo ma koy laaj ngir ma waxtaanal leen ci muy lu ñuy wax fécondation in vitro wala bébé éprouvette nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe yi maanaam am gone bu ko defee dañuy jël ndoxum borom kër bi boole kook bu soxnaam ngir gone sosu ci. léegi loolu lan moo ci taxawaayu sharia lan moo ci taxawaayu islaam. léegi bu ñu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a bañ askan wu réer ndax am na xadis boo xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko solo moom day nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tuuta'u xaamilun xatta tadaa wala gayru daati xamlin xatta taxiida xaydatan. waaw kii nga xam ne mooy Abu Daawud moo ko génnee xaakim solo ko. loola xam naa buñ duggee ci détails yi ci li ñuy wax sabaaya aw taas la woon muy guerre boobu nga xam ne da ko defoon ak yéefar yi ba yéefar yi demoon bay bëgg a gañe suñu borom dimbale ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñu gañe yéefar yi. aw taas boobu bu ngeen ko déggee sabaaya aw taas mooy ñi nga xam ne ay captif lañu woon rawatina nag captive yi jigéen ñi ñooño dañuy daal di nekk ñoo xam ne ci moomeelu góor ki jullit ñi la ñuy nekk. léegi fi nga xam ne mooy jabal bi nga xam ne montagne Awtaas foofu ñu ne waa Thaqif montagne Thaqif lañ koy woowee wala Xunayn yoon la woo xam ne booy dem ci Taif da nga dajeek moom montagne bu ñu xam la. léegi foofa la ko waxe woon ci juróom-ñeenteelu at gi gàddaay gi nga xam ne xeex boobu moo amoon mu jihaad ak ñooñu nga xam ne ñooy yéefar yi. li mu ci waxoon mooy biñ jàppee ñooñu jigéen ñooñu ak góor ñi léegi jigéen ñi dañoo décider xam nga ci moomeelu jullit yi lañ nekk. léegi mu nee na ki nga xam ne jigéen la goo xam ne li ñu gën a intéressé mooy partie bu njëkk bi lu njëkk li ci xadiis bi koo xam ne dafa nekk jigéen wérul maanaam dafa ëmb ngeen jégal ma ci terme bi kooku kenn du joteek moom. léegi loolu la muy tekki ci li ñuy bëgg a waxtaane mooy dafay bañ askan wu réer ndax dafa fekkoon jiwu nekk fa mu bañ keneen ñëw di ca arrosé maanaam ci waxin di ca def leneen muy am jaxasoo. léegi foofu bébé éprouvette boo xoolee nee nañu scientifique yi notamment les médecins docteurs yi ñoom ni ñuy def mooy dañuy jël ndoxum ku góor ki fexe nuñ ko booleeg bu ku jigéen ki nga xam ne du jaar ci anam mi mu daan jaare ci wàllu sëy noonu la ñuy def. bu ko defee ñu jël ay procédés yoo xam ne façon yi bëri na lool yuñ koy mën a defee ba nga xamee ne danañ leen boole ngir doom sosoo ci. waaye léegi lan moo ci taxawaayu sharia ndax ishkaal dafa am foofu problème mooy léegi tey kan mooy def loolu bala ñu cee mën a wax def ci benn fàtt ifta wala taxawaay loolu day fekk ki nga xam ne moom mooy médecin bi ñu xam ko ndax médecin jullit la ku ragal yàlla la ak tamit
ku góor kee ku jigéen yi maanaam ay conditions yoo xam ne dafay daje lay doon ngir lu mel noonu mën a am. su fekkoon ne dafa yam ci diggante rek alaaqa bi relation diggante borom kër bi ak soxnaam loolu du poser problème seen diggante ñoom ñaar waaye jafe-jafe ba mi ngay nekk ci awra wa nga xam ne dañ koy kashf maanaam awra jigéen ma nga xam ne dañ koy day feeñ foofa la jafe-jafe ba nekk ndax lislaam moom mënta la ubbil bunt boobu ne la gisal awra nangam ngir mën a àgg ca lee foofu la jafe-jafe bi nekk te investigation yi ñu def recherche yi ñu def laaj yi ñu def médecin yi ñoom dañoo saxal ne kenn mënu koo def te awra feeñul loolu nekk benn jafe-jafe bu doy waar. léegi nag xam nga almaal wal banuuna zinatul xayaati dunya ndax alal ak doom moom taaru àddina la ñu bëri dañuy faral di jàng aaya boobu di yem foofu wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala li nga xam ne mooy baaqiyaatu saalihaat loola moom moo gën ca sa borom moo gën te mooy li nga xam ne bu fekkee ne suñ borom dafa laa defal xañ la doom nga jàpp ca lee bu boobaa da nga am loo xam ne mu ëpp yaakaar te moo gën. léegi suñ borom tabaaraka wa taala ku ne xam na ne dafa teral doomu aadama yi ci bëgg-bëggam day bëgg doom bëgg alal loolu am na waaye nag dafa am leneen lu ci nekk loo xam ne suñ borom dogalam la léegi bu dogalee ne yow waroo am doom ndax suñ borom tabaaraka wa taala daf ne lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur léegi bu ko defee yàlla moom asamaan ak suuf mooy bind lu ko neex di jox ku ko neex jigéen di jox ku ko neex góor loolu léegi nag la ca doy waar mooy ci suñ jamono ji ñu toll am na ñoo xam ne dañuy dem ba ciy exagérer ndax mën nañoo dem ba nga xam ne buntu boobu tijjeeku na ñu am ci ay gone mais am na ñoo xam ne dañuy am gone ba nga xam ne weesu nañ foofu dañuy àgg ci foo xam ne dañ cay fo gi mooy léegi dañuy tànn naan ñaari góor laa bëgg ñaari jigéen ay seex wala yu demee noonu ñoom seetatuñu yooyu dañuy dem ba nga xam ne maanaam dafa am loo xam ne ay axlaaq sax nanguwu ko ay teggin daf koo nanguwul kon daal dafa am sharia bi ay limite léegi nag ñu dikk ci li nga xam ne moom mooy nattu suñ borom bu ko tegee nit ndax da nga gis léeg-léeg ñoo xam ne danañ góor lu jéem a def lu ñu man ngir def lu mel noonu waaye du tax mu sotti fekk booba am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg dem defi ko yeneen réew buñ gisee réew moo xam ne dafa dégg nga am doole te bu boobaa médecine ba avancé fa danañ ciy dépenser xaalis buñ ko defee ñu bëgg ca loola mu bañ a sotti wala dem gi sax du am wala loola bunt boobu suñ borom du ko tijji fekk ñooña dafa am lu nekk ca gannaaw suñ borom dafa bañ seen awra ñu gis ko loola nag ñooña yàlla da leen a bëgg léegi tamit nit ñi ñu war a teey te delloo ci seen xel te xam ne nattu dafay am suñ borom léegi aaya bi ma jàng moom mooy may góor wala jigéen doom moo koy may ku ko neex léegi moom moo koy xañit ku ko neex léegi dañoo war a toog ñu xalaat bu baax a baax bañ a jëfe suñu xol te jëfe suñu xel mooy yàlla bu fekkee ne dafa def loolu ndax amul lu nekk ca gannaaw yàlla kay yàlla lu mu def rek moo gën ci jaam bi dafa am xikma bu ci mën a nekk bëri na yoo xam ne yàlla rek ko xam bokk na ci li nga xam ne moom li wér mooy mën na cee nekk mooy lan amaana doom jooju bu fekkoon ne gane na àddina doom ju la sonal lay doon doom ju la mën a dugal sawara gis nga nit doomam mën na koo dugale àjjana ndax xam nga doom day mokkal alquran ñu tànnloo ko ci ay ñu ko jege nangami nit yoo xam ne da leen di dugal da leen di ramm day am quota pour ngir ramm noonu la safaan ba di amee doom joo xam ne bu fi yàggoon bu fi nekkee ak dégg nga ay waajuram da leen di dugal sawara yàlla nañ ci yàlla musal léegi kooku mu amoon doom jooju ba pare mujj sawara moo gën wala mu ñàkk koo am
ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mi ko def moo ko xam. kon nit ñi daal nañu yem ci limite yooyu te gëm yàlla te xam ne rek dogal la ñu jàppe ko doonu bu ko defee mu daal di woyof ci ñoom toll tekkiwul ne yàlla da leen a bëgg dee bañ déedéet yàlla di bëgg na leen waaye loolu dañ ko war a nangu ndax ñoom suñ borom mën na leen a xañ loolu xañ yeneen doomu aadama leneen yàlla moo boolewul lépp may ko kenn. te buñ xoolee ci alayhi salaatu wassalaam mbir mi dafay daal di woyof ndax moom amoon na ay doom yoo xam ne gone yépp dañoo nelawe ndaw ba nga bés kenn rek muy sayyidatuna Fatima moo ci desoon te it gis nañ ni mu ko daan muñe sallallahu alayhi wa sallam te mooy suñu royukaay. léegi kon mbokk yi noonu la xëy na ma dellu siwaat ci fañ tàmbalee woon ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne duñ ay jullit di ko def mën naa dem ba nga xam ne am na jullit yu leen ci roy waaye am na loo xam ne ab jullit du ko def ku ko def nga lu ñaaw lu bona bon li ñuy wax femme porteuse nga xam ne soxna sa nga xam ne moom moo fa waroon a nekk digganteem ak borom këram nga xam ne ay jullit lañ ñoom ñaar am keneen ku ñëw nag taxawaayu soxna sa ñu def loola ca moom kooku moom musiba mënu ko weesu ab jullit du ko def loolu moom lu bon ca ya gën a bon la bokk wal iyaadu billaah nit ñi ñu ngi roy yu nekk lu nekk da nga koy dégg yal nañ ci yàlla musal kon nit ki dafa war a xam boppam jullit bi xam boppam am na loo xam ne du yóbbu nit ci dem ba nga xam ne dangaa mel ne ku tàggoo sa xel lii nga xam ne mooy alal ak doom taaru àddina la gën nag mooy al baqiyatu saalihaat moo gën ci sa borom ndax moo gën ak pay te it moo ëpp yaakaar kon nit ki dafa war a xam ne suñ borom du boole may ko lépp du boole it xañ ko lépp ni nga xamee ne noonu la ñenn ñi amee lu mel noonu am ay alal wala ñu am doom am na ñeneen ñoo xam ne amuñu ko te ñoo leen gën a am jàmm fuuf loolu nag moom moo war nit ki bu fekkee ne suñ borom daf koo xañ dara na ko gis ne yàlla mii daf koo bëgg lam ko xañ yàllaa ko xam lu mu ko xañ rek day gis ne bu ko mayoon du baax ci moom lim ko mayul moo gën ci moom léegi nag yàlla am na lum lay xañ fekk la tee nga jot ca ñaan moo tax dangaa ñàkk ñaan man ngaa ñaan nag ba suñ borom ubbil la bunt yoo xam ne loola natt bam la teg da koy dindi loolu moom ñaan moo koy def waaye boo ñaanee ñaan moom bu la jariñul ci àddina dana la jariñ ci àllaaxira ndax ñaan moom mënut a ñàkk a nangu moo xam dañ koy nangu wala ñu dencal la ko ëllëg waaw kay kon noonu la ñu doon fàttali konte lii nga xam ne def nañ ko ni ma ko waxoon ci njàlbéen gi étudiants yi ñoom ñoo ñu ko laajoon muy ci ay université Dakar université Saint-Louis fu nekk dañ koy faral di laaj yu mel noonu amuñu woon jot gi yàlla tey la ko dogal ñu ne woon nañ ci leen ko àggee ak les yeneen thèmes scientifiques yoo xam ne mën nañ koo développer ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm di leen baal àq di leen baalu àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.